waaw ñun moom leen dong laa leen xamal daal la woon ak lii moom du sax benn amaana tamit jaar-jaar mënul ñàkk si àdduna nit ki sax di nga bëre ak moom waaw mu am si yow erreur fekk ni yow yaa ko mën nit dina daan ba pare xam ne yow yaay champion yow yaa ko mën parce que Seydina Mohamed combat bi daal lu lay mënti xamal daal ñun doo yàqamti woon combat bi ñun jël nañ roi bi de mais liñ jël roi bi tant que daan ñu Modou Lo rek ñun jàpp nañ ni ñun amaguñu roi carrément ndax ñun Modou Lo li ñu def erreur bi ñu bëri ñun ba gars yi def ko noonu loolu danoo métti parce que Seydina Mohamed te incha allah ama seen tërëg na la nga xam ne incha allah ñun de suñu xel dana te gëm nañ ne incha allah dinañ ko daan jël ba nga xam ne mooy loolu te moom daa war a xam ne sax Modou Lo daa war a régler moom fii la ko Balla Gaye mi nga xam ne mooy champion saa bu nga ko jàppee tëral ko te moom fii la nga ko juutal barki démb fii kon moom daa war a régler barki Seydina moom Sénégal yëpp ñun amatuñu jàmm kon Modou Lo moom daa war a régler juutal bi te ñun kenn juutaluñu ñun ñu ngi nekk suñu jàmm kon bu Modou Lo kon na bàyyi xelam ni Eumeu Sène erreur la ko daane woon te moom champion mi nga xam ne saay bu ko jàppee juutal ko saay bu nga ko jàppee ay film falaam ko di ko cabaxal kon ñun duñ moroomam li nga xam ne nag am nga combat nag Pikine bii da nga koo wàcc àdduna ba nga xam ne yow si benn takkusaan na nga see am ñaari jéel wala 10 jéel ba nga préparé loolu nag maa la wax loolu nag. léegi Eumeu Sène moom est-ce que moom combat bi ñu koy préparé bu baax a baax est-ce que moom ñëw na fi sax ñëw na Pikine. non Eumeu Sène moom moo doon ni kaa xam ne moom xale yi sax mën naa foog ñoom moom deful boobam esaan moom Baye Fall la def boobu moom daa am combat sax bu ko neexoon combat Boy Niang bi du ñëw mais am na combat si biir am combat Boy Niang ak combat bi nu mu teñee fexe na lu tuub ba jaayante ñëw fekk fa Boy Niang ñëw dooleel ko moom Pikine la bëgg moom dafa bëgg Pikine moom Pikine barki Seydina Mohamed da koo jaral la nga xam ne moom bu rombee xale yu ndaw yi sax nga ne Eumeu Sène sax billaahi mu gaare otom ñëw waxtaan ak yow wala mu ñëw xama dina xaay jox la ngeen gindi caay mooy loolu noonu moom borom baax la moo tax da nga koy ñaanal moom xolam bi rek barki yàlla ko yàlla fay xolam bu ko yàlla fayee xolam rek waxuma la sax ay mais dafa war a toog si kii bi si ruwaay ba keroog muy màgget ñun loolu lañ bëgg incha allah te day am incha allah. sëñ bi la ngeen di préparé combat bi. waaw ñun combat moom ñu ngi koy préparé bu baax comme ni ñu ko doon préparé comme combat bi jaral rek waaye ñun moom Eumeu mooy suñu champion ñun dara du Pikine moo dal suñu yaram Modou Lo daa am lu ñu ko waxoon te li ñu ko waxoon boobu lay mi fu ñu dóor aar njëtt te bu ñu alee ñun dañuy fay bu ñuy fay nag moo xam ndax Eumeu Sène ñun li ñu ko sax xam nga lan la waxuñu ko dara na ko damm parce que booy bi dafa bëri wax boobu ba léegi mi ngi wax naan Eumeu Sène mag la moom nañu xoolee atam moom koo ñoor la moom dafa mënut a màgg moo tax ay laafam moo tax comme Balla Gaye da ko juddoo moo tax kan bi mënul ñëw fii ñun duñu ko juddoo mais ñun dañ koy damm bu yeboo waa ambulance ñoom dañ jël seen mbotuwaay da xam ne dinañ tabax ba sonn. est-ce que Eumeu Sène pour l'instant ñu ngi préparé combat bi bu baax a baax. mi ngi koy préparé bu baax parce que li ko daanoon moom xam na ko li ko daanoon da ko xam bu baax. li ko daanoon la mystique Eumeu Sène li ko daanoon du mystique du dara xam nga la moo ko daanoon dafa ñëwoon ne dama koy jël dem la ñëwoon pour def ko te jël dem boobu du ci jug mais léegi fi mu toll ne ànd ak matuwaayam dal ndax bii pa mbër bi ak bërekat bi ñooy ñëw te ñaar yooyu bu ñëwee dañuy xam ni 5-5 la koy indi moom ni ñu koy sas xam nga lan la parcelle la biir ko yam dañuy jaar dugg fa lañ koy gatee bu ñëwee ñu duma xool daan ko rek ñu loolu lañ jox ñu ngi koy xaar léegi moo ñu tax a ñëw ñun ñu ngi nii dal jàmm di toog di xaar suñu champion bu ñëw ñu bëggee après ñu dem mais dimanche incha allah yàlla ñu laandal ñun ñoo borom le 28 jaajëf ñun daal ay 100% Pikine ñu wax dëgg fa yàlla ñoo ngi ñaan yàlla daal Eumeu Sène yàlla suñu borom may ko ndam fekkee ne boo gën ci ñu koy ñaan bu baax a baax te gëm nañ ne sax dañuy am ndam incha allah. léegi yéen préparation bi ni mu demee yéen a ngi gis Eumeu Sène. waaw préparation bi Eumeu Sène mi ngi ci kawam te mi gëm na entraînement respecté na ko te boo xoolee xam ne mi ngi ci état quoi ñu daal wóolu nañ ko gëm nañ ko doyloo nañ ko fi mel nii waaw te am nañ ci yaakaar bu baax na ndam dinañ ko am incha allah. mais Modou Lo bee passé dafa ne woon bagage de. waaw xaw ma ne léegi nag lu muy demee waat. Modou Lo lu mu mënti indi dëgg la sport la quoi que le meilleur gagne quoi mais ñun gëm nañ suñu mbër te wóolu nañ ko waaw gëm naa ne moom Eumeu Sène day tax incha allah. mais combat bii moom yéen nar a gis lu garaaw ci Pikine xam nga Pikine ñoom moom làmb ba ne arène nationale Pikine roi des arènes Pikine 3 kii yoo xam te ne nu mu tudd VIP yi moom làmb Pikine lan ne donc làmb ñun ñooy borom te dañuy ñaan yàlla defal ñu jàmm ba dimanche Eumeu Sène daan
ndax bu daanee Modou Lo na pare de par force day jël Ama Baldé wala Boy Niang lamb da leen cee boole grand yi nekk fi di ngand di jaay kii ñoom ñëpp la ñuy curu mais kii Ama Baldé mooy Boy Niang bu doon bëree bëkk dee mooy Ndiaye keneen ki Lac de Guiers 2 mënu daan la daan ko parce que jël nañ kii léegi soxna si dama lay wax leen di nga ponkal mu toog pesé 130 kilos nangul bëri benn li ngeen xamul lamb ji Lac de Guiers tëlewul bëri mën na bëri am na force de frappe bu nangul bëri kenn du ko bëree loo te keroog 22000 places le arène nationale bi def 22000 places 18000 places yëpp Boy Niang la ci xale boo xam te ne dugg na ci biir VIP kenn VIP bu fu nangul jël Boy Niang wala Ama Baldé da nga koo ragal parce que booy wane nañ seen i preuve muy Balla Gaye muy Modou Lo muy Gris Bordeaux grand yi dañ leen a mayoon doole may leen loxo ñu ñëw Balla Gaye bi muy bëre Tyson bu ko neexoon bañ a bëre noonu comprendre donc dañ leen a may loxo nan may loxo booy ñëw daan leen parce que xam nañ ni yàgg booy dañ leen ni daal parce que ñoom li combat bi di jaral booy di leen ko jaral ñu ngoog